mbokki julit yi gannaaw buñ sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mbokk yi tey ñu war a waxtaan comme niñ ko waxee woon ajuma ji weesu lu aju ci wàllu tabaski bi mu mel ni ñu ngi koy seenu mu ngi jege tabaski nag bala ñi agsi ci bis bi sax am na fukki fan yu ko jiitu muy fukki fan yi tabaski yi di fukki fan yu tedd tàmbalee ci bis bu njëkk ba bu fukkeelu fan ba ba ñuy tabaski ndax ci fukkeelu fan ba la ñuy tabaski ay bis yu tedd lañ lool te bari ay ngëneel ñu bàyyi ko xel sunu boroom géeñ na ci alquran wal fajri wala yaalin asr was safi'i wal watr sunu boroom géeñ na ci fajar waaye géeñ na it ci al asrul awal min zil hijja mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ngir seenu tedd nga yiw yañu lamboo as-safu wal watr ibnu abbas radiyallahu anha nee na as-safu huwa yawmu nahri wal watru huwa yawmu arafa nee na as-safu mooy bésu tabaski wal watru mooy yawmu arafa bésu juróom-ñeenteelu fan ci tabaski kon fukki fan tabaski yi mu ngi noonu mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala géej ña ci ngir seenu yiw ak ngëneel ya ci nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min ayamin a'zamu inda allahi wala ahabbu ilayhi min al-amali fihinna min hadhihi al-ayami al-ashr faksiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid nee na fukki fan yi tabaski yi de sallallahu alayhi wa sallam nee na amul bés bu leen gën fa yàlla bés yëpp fukki fan yi tabaski yi bés bu leen def ci lu baax am na solo waaye nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fukki fan yi tabaski yi jëfal ci yàlla lu baax moo gënal yàlla nga jëfal ko ci yeneen bés kon nee na da ngeen ciy baril tudd yàlla di def ay tahlil la ilaha illallah ak ay takbir allahu akbar ak ay tahmid mooy alhamdulillah fukki fan yi tabaski yi nag seeni bëccëg ñoo gën seeni guddi mu wuteeg foofu weeru koor wala weeru koor fukki fan yu mujj ya seeni guddi moo gën kon lu waay mën ci jëf ju baax rek mu yokk ko ci fukki fan yi ñi dëgmal weer bi teroo rek tàmbali ba fukkeelu fan ba di génnee sarax di sarax lu bari jàng alquran ak jokku mbokk di sàbbal yàlla ak di ko kañ di tudd yàlla julli ci yenente bi loo ci man ci ay yiw rek defal wa yaskuru smallahi fi ayamin maalumat waaw ayamin maalumat mooy fukki fan yi tabaski bi waaw mu ngoog waaye sopp nañu ci képp koo xam ne nar naa tabaski nar naa ren dim tabaskeem su weeru tabaski bi teroo rek bu mu wat ay dara ci kawari yaramam bu mu lelli it dara ci ay weyam loolu sopp nañ ci képp ku nara tabaski loolu tam mbokk yi nañ ko bàyyi xel sallallahu alayhi wa sallam ne iza daxala al asru wa arada ahadukum an yudaxi fal yumsik an sha'rihi wa azfarihi kon loolu lañ doon ibbee ci fukki fan yi tabaski yi ci gàttal ñu ñëw ci tabaski bi mbokk yi tabaski bu ñu ko waxee mooy gàtt bi nga xam ne moom nga war a lawetal moom ngay rey waxtu duha mooy yoor fa la baat bi génne ci bésub tabaski loolu nag taqarruban billahi wala taqarruban ilallahi ngir jegeñ loo ko yàlla ñu wax ne afdalul ibadat al badaniya as-salatu waaye wa afdalul ibadat al maliya az-zabh lillahi taala
nee na li ñuy jaamoo yàlla ci yaram li gën ci yi ñuy jaamoo yàlla ci yaram jëmm mooy julli ndax cër yëpp a koy def waaye li gën ci li ñuy jaamoo yàlla ci xeeti alal ci alal mooy rendi nga rendi gàtt ngir yàlla rek waaye rendi loo ko leneen de ngir ay xërëm ak yooyu déedéet da nga ko rendi ngir yàlla moo tax suñ borom boole leen muy julli ak rendi ngir yàlla ci aaya bi fa salli li rabbika wanhar gis nga na nga julli waaye na nga loj wala na nga rendi ca ñooy loj ak ña rendi kon boole rendi gi boole julli gi gis nga moo tax foofu la fuqahaa yi jëlee ne rendi gi na am ginnaaw julli gi ñi julli ba noppi doogo rendi waaye kenn du rendi doogo julli loolu daan ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo attey tabaski nag sunna mu akkada la sunna mu akkada mooy tabaski sunna bu dëgër la waaw ñi gàll ko nag ci bépp jullit boo xam ne mën na ko ba mu des nag ñu nekk màkka armal aj ñooñu moom dañ leen duñ génnee duñ tabaski ñooñu ay hadaaya li ñuy génnee ca ña ko war a génnee mu ngoog kon jullit bi man tabaski kon tabaski war na ko man gi nag boo demee ci masawu imam Malik dañuy wax ne ki man gi tabaski liñ ci jublu mooy koo xam ne njëg li muy jëndee tabaski du fi loru ci njëg loolu diirub at mi ne am na lu wax leneen sax am na ñu ci ñetti fan tabaski yi la ñuy xool waaye daal wax boobu taxut mu dëgër li ñu xam daal mooy tabaski boo gisee ñu taamu ca ne kon nit ki war na bañ a loru ci njëg mi ci at mi yëpp mooy dañuy bañ nit tabaski ba noppi ñu doxal tuuti fan yu néew wala bu weer nga am jafe-jafe kër amootoo loo génnee dépense maa nga am ordonnance boo mënta jënd wala fa ngay luyee ci am nga ay boru location yooyu la si diina di bañ ndax ku ne am ab gàtt daa seer moo tax njëg li nit kiy jëndee tabaski bu njëg li wóor na ko ne bu ci jëndee tabaski du ci am jafe-jafe du am jafe-jafe dund wala dëkkuwaay wàllu aju ci wàllu njabootam li ñuy def ci li ñuy jaamoo yàlla bisu tabaski yëpp lu baax yiñ ci def lu muy bari bari la ca gënal yàlla mooy tuur deret gi sallallahu alayhi wa sallam ne maa amila bnu aadama yawma nahri amalan ahabu ila allahi min ihraqi dammi nee na doomu aadama jëfalul yàlla ci bisu tabaski lu gën tuur deret nga ngay tuur deret amul jaamu yàlla bi ko féete kaw mooy rey gi ngay rey xar jaamu yàlla féetewu ko kaw bisu tabaski mu ngoog bi kulli sha'ra xasana bi kulli sha'ratin xasana ne pepp karaw bu ne dañ la koy bindal yiw ak sallallahu alayhi wasallam sax àddina yeneen bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci wax ne man lahu saa'atun walam yudaxi fala yaqrabanna musallana yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku am lu mën a tabaskee mu lànk bañ a tabaski bu mu jegee suñu jullikaay bi fa ñuy julli it na am jom nag ba bu mu fa jege nag loolu kon xuppe la ci ne tabaski lu am solo la waaw kon boo amee loo tabaskee doon jullit fexeel am gàtt nga tabaski jaamoo ko yàlla waaw ana xikma bi tax ñu yoonal tabaski loolu bokk na ca at-taqarrubu ila allahi taala biha wax junñu naa ko léegi mooy tabaski du caageen dañuy rey xar noonu rek pour am awi rey noonu rek di lekk rek noonu ngir neexaayu lekk bi déedéet ak jaamu yàlla la rey gi ngay rey xar ak jaamu yàlla la dañuy rendi xar yi ngir jaamoo ko yàlla waaw qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika la waaw suñu boroom wax na yonent bi waxal bokkaalikat yi yéefar yi ne leen yow sag jaamu yàlla sag loj baatu nusuk fii rendi la fii firi wala loj waaw sag dund sag dee yëpp ñeel na yàlla doo bokkaale yàlla ak dara ñoom nag ndéem ñoo ngi jaamu leneen lu dul yàlla di lojal leneen lu dul yàlla yow xamal leen ne yow yàlla nga féeteel lépp looy def ci jaamu yàlla nga ko moomale yàllaa ko moom waaw yàllaa tax nga koy def waaw kon rendi gi ngay rendi xar yow xëy na ndawal li mu jëm ci yow yaa ngi ciy xewlu waaye nag jàppal ne ak jaamu yàlla la ndax yàllaa ko moom bokk na ci li tax ñu yoonal tabaski mooy ihyaawu sunnati abina ibrahim ngir dundal
sunna sunu maam Ibrahim alayhi salaam waaw sunu borom ko yàgg nañu ko waxtaanee ko fi sunu borom ba mu ko wax yuwee nekkoon na rendi doomam Ismaïl la ca xew ca bu mu ko tëree ba di ko rendi wa faddaynaahu bi zibin azim sunu borom remplacé ko ak gàtt ab xar waaw loolu ngir dundal sunna sunu maam Ibrahima tax ñuy tabaski yonent bi sallallahu alayhi wasallam santuñu ko ci ndigalu sunu borom ñetteel bi atawsiatu ala al iyaali mooy tabaski dañ koy def ngir yaatal njaboot gi ci bernde waaw wa isaatu rahmati bayna al fuqaraa wal masakin ak yaatal yërmande ak ñeewante ci fuqaraa u yeeg masakin yi mooy ñi néew doole ñu ñeewante leen loolu dana yaatu ci xaje ci temps bi waaye tabaski bésug sant yàlla la dañ koy def ngir sant yàlla shukrullahi taala ala ma saqara lana min bahimatil lan'ami ñi sant yàlla nag sëñ ndax tàggatal gii mu ñu tàggatal jur yi kër yi tàggatal gii mu ñu tàggal jur yi kër yi tër xar rendi ko mbokk yi ku ko def war ngaa xam ne yàlla la tàggatal lii ne yow moomu war mënoon ngaa nekk foo xar ma tëdd mënoon nga fa tëdd waaw moo Ibn Abbas sax su Ibrahima mottale woon yéenam ci rendi doomam jooju di Ismaïl kon loolu dafay mujj nekk sunna tabaski bu ñëwee ku ne nag faw nga rendi sa doom yàlla bëgg gi mu bëgg doomu aadama teral gi mu ko teral tax yàlla musul ñu ca loolu mu rendi xar bu tabaski ñëwetee rendi xar doon sunna kon loolu ak sant yàlla la waaye mbokk yi ñu bàyyi xel gàtt yi ñuy jënd xaral di wax ne léeg-léeg ñu yéexigee fàttali nit ñi ñu bàyyi ba ñu dem ci jullikaaya ustaas yi taxaw foofu wala imaam yi naan nit ñi gàtt bi mënta julli fekk nit ki jënd na gàttam sang doomam yi gis ko mu am ci yaakaar bu amee défaut nag waxtu woowu nga bëgg ko delluloo ah muskila lay doon dañuy teel a wax nit ñi ban gàtt mën tabaski ak ban moo ko mënut waaw loolu mat naa bàyyi xel ñi ci fi ñuy njëkkee nag mooy matuk gàtt gi ci at yi waaw loolu bu dee xar dañu wax ne na matal at wala boog mu jege at foxoy neen bu fekkente ne sax matalul at waaye foq na am na 8 mois wala mu jege ko foq na soo waaye dana mat tabaski waaye li wóor mooy xar mi ngeen baal ñu na matal at wala bu matalul at mu jege at bu dee bëy moom tam ci yiñ mën a tabaskee la na matal at ba dugg ci atum ñaareel bu dee nag ñetti at na matal ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel bu dee gëléem na matal juróomi at ba dugg ci atum juróom benneel yooyu la ñuy tabaskee muy xar bëy nag giléem waaye ànd ak yi yëpp nag sartal nañ ca mu nekk gàtt bu mucc ayib waaw nga xam ne xar mi bindam du am défaut du am sikk xar muy soox mën da tabaski xar mu béjjën yi damm wala geen gi dagg ca cosaan la waxuñu am lu ci xoof rek déedéet dagg ca fi mu saxee wala geen gi dagg te li ci dagg matière bi boobu xar mënta tabaski dañ koy bañ xar moo xam ne it daa feebar maamu yooy lool ba amul suux dañ koy bañ ci tabaski mënta tabaski bokk na ci yi ñuy bañ ci xar mooy xar moo xam ne bu ibbee gémmiñ gi rek nga fatt sa bakkan ndax gémmiñ gu xeeñ boobu dañ ko jàppee feebar waaw mooy albaqaru boo demee ci téere yi noonu lañ koy tuddee xar moomu dañ koy bañ ci tabaski du mën a tabaski moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam tënku ko ci hadis bi arbaun la tajuzu fi dahaya al awrahu al bayyinu awruha wal maridatu al bayyinu maraduha wal arja'u al bayyinu zalwa wal kasiratu allati la tunqi béjjën bi nag mën naa damm wér waxuñu xar mu amul béjjën mën te tabaski ba déedéet xar sax béjjën bi mën naa damm mu mën tabaski bu fekkee góom ba wér na waaye bu fi béjjën bi dammee muy nàcc def góom dañ koy bañ bu góom ba wéree nag baax na waaw kon li gën ci li ñuy tabaskee mooy xar na doon kuy soo amul xar nga am bëy soo amul bëy nag doog a ñëw gileem doog a ñëw bu ci nekk it bu duuf ba xar bu duuf bi moo gën bu yooy waaw bu góor moo gën bu jigéen bu duuf moo gën bu yooy waaw soo amul xar mu góor ah mën nga jël xar mu jigéen mën nga jël xar muñ tàpp bokk soo ko amul nga